Nous saluons aussi la présence, avec honneur bien sûr, de M. Cheikh Ahmed Tidjaniou, membre de la coalition Yewi Astami. Par ailleurs, il fait partie du directoire du parti de l'Unité et du Rassemblement. M. Niou, merci de votre présence. Connu et reconnu de tous, autrefois adulé. Maintenant, je suis la visée de tous. Les uns me regardent avec un air de pitié, les autres agacent, me rejettent et me renient. Je ne suis plus considéré comme un citoyen, mais un rejeton de la société. Oui, ma société même. Dofi, le fou, l'arrière mental. Des appellations qui m'éloignent de ma société et font de moi un citoyen à part. Un citoyen à isoler. Témoin de Dundugu Sote Golunek Khadnati. Nakhamako. Nak ndof mu nawesu baña nangul yalla dogal ci ab jamam ci ay bindefam wala khat karam na bandi adama la yalla wax mom borom bi ci ay misalam teral na ay domi adama ni yeen su len binde baye len ak sen sago bind ma xagn mako ndax warna tax ngeen di ma tutal berma jappé ma ni ab mala may taxawal sama rafle way sama xeyf té sama misal bi sama melokan bi té misal plan warona war yeb len ni inna fi khalqi samawati wal ardi waqti la fil layli wan nahari la ayatin li ulil albabi borom xali lay waxal jël len ki def té dou la tabu so di nit wara xamne limu la jox te xagn mako du mérite yow te du faute ci man on m'a posé une petite question quelle éducation non je dis non oui xam ngeen xel ni jang ak jangale ne len jar na xare rawati na su jeme ci bop koli waw ndax xam ngeen ko waye nak tay dama len di jox ay misal ak ay tektal yo xamne bu ngeen ci tego mën ngeen mujj ci lepp lu meuna galankor seenu jang ndax kat amna sañ sañ ci wax waye dafa am ay kaddu yo xamne suma kay faral di deg dama nan li bokku na ci li gassaxal li nga xamne ni moy sunu rew bokku na ci li nasaxal li nga xamne ni moy yalu ko lay ak ko senu njang mu kay bippé ay proverbe wala ay lebu bu de ci wolof wolof waw muy lan bama tekké ñu né oh mon Dieu tout puissant. Ba ma déggé ñu né téré mu dé bayil mu gis. Ci la né c'est une demi-démission. Ko téré mu dé soko bayé la né lu mu gis sa loxa nga ci am. Ma déllu dégg baatu fen. Wolof né bi défar mo gën bi mo gën dëgg gi yaax. Mbolo yu ma bëggoon a xam ndax luy yëngal aras luy yëngal aras ana lan la mën a defar ci kaw suuf yooye proverbe des ko war a gas suuf si ban réew la ñu ne mel ni ci lëndëm la ñu ne suñu maam ak kaalaam wala kocc ak kàllaam ndax la tubaab bi xocc
damam lutax ku lak tubab djoum mu xey mbamba ka ak djoum complexe ni senegal ani senegal bi won demb ak barka demb senegal bi nga xamne bu la massal xam ba fassante ak yow colere yow ya koy fet du ko leure waye mom dula massa bayyi moy senegal bi mandu won demb ak barka demb senegal bu dan bañ ko ko guerre ci bepp xeytu deureum ndax fonk gu mu fay won xetam ak deram bobu senegal limu massa bëkk te ci ko sakku moy lu lew te barkeer su ko defé mu mëna samp keur sang ab deram mëna nu sutura don di keram don di nof lay ñeñ jabon gi bu lu démé nak ba jabon gi mark teggi utta ab yonam am na lu xew gani on pouleen rew mu ne da am ay misal rew mu ne da am takantal dañu nan rew teranga su de senegal teranga di luy joge ci nit delu wacc banen nit kon do di nit su demé bankay jox ak baramu touma nan mom de boko signé sop ko jige ka xam len ko waye su waxe ba nga deg ko ay carte mën na def ci yow li dal nga bëgg ko legui nak jogi dem su demé tay ba fu mo aw ñu moytu ko ndax lan jëm ji dootul moytu wala ndax lan sayu adon mi ne tam jamono de nit nité tul moy su demé ba manatul adu len wala mu jëf len luy jariñ nit ni mom wala luy jariñ am rewam mbokk yi mëna wax ku mu tak kaddu salamin yaakaane bepp hadith man nga ko firi bu mu la bet bu lay tat bentum ya fi waxo ndax kat yar dafa war gom sax neena soko beugé fat bo yeureme borom do ko fat kon nak jot nañu womat ndaw ñi jot na nak lu benn nak tek te ci aaday jambur jot na jot ñu jël li ñu mom tek ci suñu yoxo jot na kon nak lima bëgg ñen xam ko moy li am ba dess ndaw ñi ñoy yaakaaru rew mi ëreuk ndaw ñi ñoo wala yo rew mi ëleuk kon bop bu ñu tay ci ñoom abonne tangé ngam rek ko merci beaucoup.